Bonjour. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Y a des bonnes, y a des mauvaises, mais y a des nouvelles pour vous. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Y a des bonnes, y a des mauvaises, mais y a des nouvelles pour vous. Le Sénégal est connu pour sa teranga. Ces belles plages sont tiep, mais aussi son yamba. Legalize it. Don't criticize it. C'est devenu le paradis des narcotrafiquants. Y'en a autant au mètre carré qu'il y a de prêtres au Vatican. Carrefour d'un tout nouveau, commerce triangulaire, impliquant des autorités ou même des commissaires. Et si Sadibou Keïta avait finalement raison de dire que les plus grands dealers ne sont pas en prison. S'il y a des tonnes de drogue saisies et brûlées chaque année, y en a encore plus de sniffés, injectés ou inhalés. 4 tonnes de cannabis, 7 kilos de cocaïne, sans parler d'amphétamine, de consommation d'héroïne. 2014 s'annonce très mauvais pour ces bandits. Y a trop de drogue dans les immeubles construits aux Almadies. Une saisie de drogue et c'est oh tu es trop fort. C'est comme dire aux pilotes, bravo on n'est pas mort. Ils ont survécu aux tempêtes et au camp des réfugiés. À la fin, à la chaleur pour accomplir leur destinée. La 15e région du Sénégal, c'est-à-dire la diaspora, vient de subir un nouveau coup bas. L'Alcène, tu en dis quoi? Tout d'abord, salut aux téléspectateurs. Avant de m'exprimer sur les nouvelles de ces dernières heures, cette loi censée aider nos expatriés à ne pas rester bloqués, emprisonnés à l'étranger. En vérité, devient une opportunité pour l'Espagne de se débarrasser des sans-papiers sénégalais. Il faut savoir que l'Espagne est en crise, comme la Grèce ou l'Italie, le Portugal ou même Chypre. Là-bas, y a plus de chômage qu'en Algérie. Vérifiez ce que je dis, c'est pas moi, c'est les chiffres. Moi je dis qu'on n'a pas toujours besoin de fric. C'est à la force de nos mains qu'on va reconstruire l'Afrique. Arrêtons de rêver de vivre en Europe, c'est pathétique. Là-bas ils nous respectent moins que leurs animaux domestiques. Cette loi rend le Sénégal et l'Espagne complices de crimes, dont des milliers d'immigrants sont malheureusement les victimes. Parlons un peu de parité et pourquoi c'est important. Censé assurer l'égalité, les femmes sont sur le banc. Depuis 2010, entre hommes et femmes, c'est 50-50 à la maison comme au bureau pour ne plus faire de mécontentes. Même si notre pays est un pays laïque, à tout bas c'est une autre loi qu'on applique. Personne n'a le droit de fumer en public. Et puis la vente d'alcool est interdite. Donc c'est normal qu'on y réclame un statut spécial faisant fi de la parité homme-femme sur les listes électorales. La liste est non paritaire mais elle est quand même validée. À chaque règle il y a une exception, faut qu'on se fasse à l'idée que quand il s'agit de tout bas, on n'ose pas dire tout haut, c'est que beaucoup pensent tout bas. Mais qu'en pense le gouvernement sur la question? Pas de parité ici, même si on remue terre et ciel. Merci El Pistolero, la réponse est claire. Pas de parité ici, même si on remue terre et ciel. Mais ne zappez surtout pas, le Wolof c'est dans un instant, l'information sans chichi. Le journal rappé. Non, ne partez surtout pas, le Wolof c'est dans un moment, la vraie info c'est ici. Le journal rappé. jage si leen déglu leen am nañ xibaar indil leen yi neex yéen naqari waaye léppay jëm ci yéen. jege si leen déglu leen am nañ xibaar indil leen yi neex yéen naqari waaye léppay jëm si yéen. golo xam na kër gu bëri xaj nguur gi ñun lañ yàpp yàgg na dellu gannaaw waaye bii benn du ko dab parité woote wër addunay ndamoo waaye fii Sénégal la dara juste fi xanaa xamoo liste locale yi ñu doon jébbale Touba ne du ci dal. xalifa bi joxe na listam te ñëpp xam ne murit ndigal moo fi teewal ku tedd dëkki kon faaw ñu jox ko gëddam mooy borom Touba kon lu ko neex mooy am ci dëkkam waaye ndogal li nag géew politique bi yëpp la gësam. ñi doon tàccoog tagg loi bi daaw dellu di ko ŋàññi ñàkk ngëm gi ci politiciens yi foog naa ni leer na naññ waaye kenn du góor gi moo fi def lu ne gàññ. Touba ak parité nguur gi lekk coow lu dul gaaw a rees ñi doon xeex ngir àqu jigéen mel ni bi yoon dañu daw res. làkku moytu radar yi bañ ku leen teg tuuma tax Penda Mbow sukku Marème Faye sax daf ci muuma. ku sàggan coow li topp la ba ñu ŋàbbale ni njuuma politiquement tàggal sa bopp ni ku dee ci marché luuma. bras de fer diine ak jamono xam nañ fu doole féete. kuuru Baay Faal rëkk ndigam samp kuréel féete. ndakaaroo ngay muqi di jamoog di fóon weex beeg brown bi mandi gi ni lee bëgg lippoon. dorog bi lëmbee ni tulleeg màlle tànn sa bu la neex la ñiy tux seen naqaru jamono pour jàpp tuuti neex la li fi dugg ci tonu dorog kenn mënu la wax combien la mel ni suñu nationalité sénégalo-colombien la. 800 kilos Kër Massar yëmbal ton ak genn wàll ñetti mbaar ak caaroy gaar mbir mi fu ne lay jaar jàll. ñu ëpp ci ñu ko fiy dugal nag kenn du leen ko foog dealer yu ndaw yi la ñu mbaal ponkal yi ci bureau yi toog. business bi day fay content jooni liquide ndax bagage yi risque bi ci ne kenn du ko jaay ci bitik. waaw lu jëm nag ci immigré yi doomu Sénégal yéen a tugal ñu ngi ci njàqare xamuñu nguur gi ci lum leen dugal. signé nañoo ak Espagne ñi ci kaso yi la ñuy delloo si ñi amul këyit ragal ndogal li gàll seen loos yi.
crise ba ca Europe tax bëggatuñu ku leen xatal nettoyage la def la ménage bëggatuñu ku leen taxal immigré yi am mbetteel ci ni leen nguur gi dikkee ñu jokkoo ci ak Cheikh Blaze ba xam luñ leen di sikkee gouvernement bi ñu talul wala boog dañ ñoo fàtte lu ñu dund dañ koo yëgul wala bokkul seeni atte daani doole góor dawul ngir waajur nu muy naatee loxo ginnaaw la ñu jotul nasaraan dañu teg gàcce immigré yi sonn nañu xam ngeen seen doléance lonk nañu doyal nañu si seen condoléance luy njëriñu ministère extérieur bu amul sens jëriñam doon mystère laajal ambassade ba ca France président bul fàttee sa waa réew ndax yamuñu Sénégal ñoo ngi tam ba bitim réew ñoo ngi tuumal sénégalais ngeen mel ni ku ko déggul wala yaan sori seen gàlle ndax waajur dañoo reggul Cheikh Blaze la doomu Sénégal fii ci goxum Paris président xoolaatal sa politique ndax wax ji dafa bari incompétence ma ñu sonal dëkk si liggéey yónnee wari à vous les studios maa ngi dem àggale waari journal rappel la woon xibaar yu wóor te leer monsieur Coumane monsieur Keyti xibaar yu wóor te clair dox daje ci ayu bés xibaar yu wóor te leer monsieur Sceptique monsieur Djili xibaar yu wóor te clair ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xibaar yu leer ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xibaar yu clair